yow da nga xam ne moomoo nit ñi moomoo Sénégal sa baay moomul Sénégal gis ngeen këram gi mu am fii ñu naan garage benn sniper fii lañ koy indi woon fii ay milliards a fi nekk ci biir kër gi laa lay wax kër gi mu tabax ci biir tool bi nag mu ngi nii ba ma accès si biir tool bi mais dinaa leen wan si ginnaaw garab yi li ngeen di seen nii mooy kër gi ay milliards a nekk ci biir kër gi ci biir tool bi Farba. Naby Vision. gis ngeen tool bi fii la commencé tool bi fii la commencé Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko jaayoon tool bii nii Souleymane Ndéné Ndiaye yéen a ngi fàttaliku fii la doon ngéntee fas bi temps bi muy doon premier ministre ay sàcc lañ bu nekkee si gouvernement bi di profito bu ñu daanoo profito jaay alal ji pour mën a sàkketu fii nag ay xar la def ay nag bépp jur mu ngi fii nii waaw xaw ma accès si biir tool bi waaye dinaa leen wan li ma leen mën a wan waaw lii lépp ci tool bi la bokk waaw gouvernement Sénégal nag liñ soxla ci yéen mooy alal ji nañ ñu wax fan lañ jëlee alal ji waaw fiñ ko jëlee dañ bëgg a xam fii yëpp ci tool bi la bokk fii yëpp waaw nga ni maami tool la am fii xaalis bëri la ko jëndee waaw fii la Souleymane Ndéné Ndiaye doon ngéntee fas bi yàq fi alal ju bëree bi mu daanoo si gouvernement Laye Wade mu profito jaay ko Farba Ngom tool baa ngi nii li ngeen nit gis yëpp ay jur la def Naby Vision. lii yëpp ay jur la def waaw di ñu wax alal ji fan nga ko jëlee alal ji di ñu wax fan nga ko jëlee sàcc yu mag yi doomeeraam yi yéen a toroxal Sénégal nekk fi naan dañuy wax da ngeen di wax di bu doon dëkk bu normal la du ngeen wax waaw yéen bu deen ay góor ngeen seen làmmañ yi di ngeen ko ndey tëj Farba Ngom di ñu wax fan nga jëlee li yow sàcc yu mag yi yéen a toroxal Sénégal yéen fi Sénégal nekk yéen a ko fi indi ba pare nekk fi naan day di bëri wax di am sañ-sañ fii la booy naroon a taal manifestation yi mu ne leen bu leen ko taal bés dina ñëw te bu bés ñëwee doom neex ndayam booy seen xol dina sedd man maa leen waxoon bu leen ko taal bés dina ñëw lépp leer yéen xam ngeen ne tey lépp dina leer yéen Farba lii lépp ci tool bi la bokk gis ngeen tali bi ak nii tout béré ci biir ville bi Farba nga ne da ngaa ceeb nga ne da ngaa am xaalis war ngeen a xoolaat seen bopp léegi lépp ci tool bi la sama gars yi. salaam sama gars yi di leen wax ni bukki bu yebee gaynde sa doxin wala waa APR yàggul woon de 2021 2022 2023 ñamoon ngeen essayé nag maanaam lu ngeen mënul woon ba ngeen yor nguur tey jii du ngeen dem ba perte nguur bëgg a foog ni di ngeen fiy nekk di mokkee ndey nit ñi saa yéen motoo leen fi sax xola 5% di sonal ndey nit ñi saa dal leen ndey jàmm rek Farba mi ñu woo moo tax ngeen di jëfru markatu bu nii ku nekk di génn di am ndey lu muy kàpp mais maa ngi leen di xamal ni Farba dinañ ko woo dinañ tëj ndeyam te du ngeen ci mun tous ñu xool si yéen kan mooy génn manifester saa yéen da ngeen a baax rek yéen bandi woo leen isiame xaalis moom yor ngeen ko mais bandi woo leen ñemewoo leen fa ngeen jëm kaay ndey wuyu leeral yow nga ne doo ñëw leeral pour lan doo ñëw leeral sàcc ndey suñuy milliards toog nga ne yow doo leeral tey jii nii isiame de Fuuta boobu ngeen di wax Fuuta ay amul ay hôpital yu normal essient bi de Fuuta amul ay tali yu normal ngeen fukkee nekk ku nekk ibbi nday gémminam gi di wax wata foog waaye asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki patriote yi maa leen di bëggate di leen ziar di leen ñaanal jàmm déglu nañ lekkati xaalis yi démb mooy waa Benno Bokk Yaakaar lekk ay xaalis ba neewi taxaw nañ dañuy jéem a jaxas sénégalais yi wala dañuy affaire boot di konte xeet affaire racisme ñëw di làkki pël tey la metti ngeen di làkki pël bi muy neex dëgg ñun pël yi gisoonuñ leen yéen a ngi doon lekk seen xaaj di raay seen i jeeg ñun pël yi ngeen bëgg a def na ko sarax duñ doon na ko saraxu kenn génne leen xaalis bi ngeen lekk loolu mooy dëgg Farba Ngom daa gën a dugalaat boppam li nga xam mu gën a dugalaat boppam mooy nee na moom daa foqale lépp moo ko def assumé na ko kon assumé demal nga génn ci xaalis wala nga tëddi pen bi làkk leen di pël wala ngeen làkki olof wala ngeen làkki chinois ba yëg ci kaw asamaan si du tee ngeen wujji justice génne xaalis bi bu ngeen ko génnum ngeen dem tëddi duñ doon nagu saraxu kenn du ngeen def laal jël seen i jongama tëdd ak ñoom di raay lekk xaalisu askan ba mu jeex tàkk ngeen bëgg a génn bëgg ñoo jaxase ñun pël yi génn di làkki pël ay saytaanu yu mag ngeen waaye sénégalais yi conscient nañ duñ ànd ak yéen ci lii ngeen di def
muy joolaa muy pël lu leen neex làkk leen bay béréngu moom wuy ji rek justice ci kàttan suñu borom. prison mooy seen kër parce que yéen a lekk xaalisu réew mi Moussa Bocar Thiam yaa ñàkk jom yow boo mënee taxaw fii ci réew mi naan ñi dañuy woote dictateur te bi fi Macky Sall nekkee di rey jeunesse bi di tëj internet bi yow nga nekkoon di ko defal sale boulot kenn mënul am accès ci internet bi yow yaa ko jiite woon tey yaa mën a taxaw lekk xaalisu réew mi taxawaat dañu fontoo bëgg leen réew mi bu leen ñu tax a saaga wala bu leen ñu tax a wax loolu ñu bëggul wax ñàkk jom dong ngeen def waaye yéen ñi nekkoon ci conférence de presse bi ñëpp prison lañ leen war a tëj pour réew mi dox ndax baaxu leen ci réew mi pël yi nag bu ko suñu borom dogalee duñ doon saraxu nagu kenn prison ngeen jëm réew mi continuer di dox incha allah rabbi kenn du leen xeexal ndax yéen a lekk xaalis réew mi ñàkk jom booy bëgg a dee. en fait démb laa xam ne Farba Ngom était un homme très puissant wallaay lazim démb laa koy doog a xam nga ñun Sénégal dañ doon dégg Farba Ngom nii rek mais ñun daka ci xam ñu woon Farba Ngom quoi. Farba Ngom après Macky Sall daka teg Farba moo doon homme très puissant Sénégal parce que boo xoolee tudd nañ fi ministre bu Macky Sall bu nekk jàpp nañ fi Lat Diop mu ngi ci kaso bi ñii daw nañ génn jàpp nañ fi ay ñoom Xaadim Ba milliardaires yi gisoo kenn ko wax mais ñuy tudd lever immunité parlementaire bu Farba Ngom nga gis ancien ministre Macky Sall yi génn ay nit ñoo xam ne man yaakaaroon naa nit ñi nekkatuñ Sénégal nga gis leen ci ginnaaw Farba Ngom. Naby Vision. état fi mu laal nii nag gars yi fi ñu laal nii moo baax parce que boo dégloo ci waxu avocat wu Farba Ngom bi seetaan naa seen conférence de presse mais en tant que avocat. nga toog war a défendre sa client yow nga ne client bi yaa ngi dégg bu ñu creuser dossier bi ñu bëri dinañ daanu cela veut dire que quoi kon cela veut dire que Farba am na ñu nekk ci ginnaawam te ay nit ñu bëri lañ gis nga affaire bii nii bu ñu ko toppee lu bëri dina feeñ parce que Farba moo nekkoon peewu Macky Sall Farba moom waxal na ko boppam moo tax gis nga gars yi fi ñu laal nii nañ fa duut seen baraab nañ gën a creuser te bu ñu creuser dinañ gis mais c'est inadmissible kéwalu président yow Farba Ngom lan la Farba Ngom du ministre du DG Farba Ngom simple député la mës a doon Sénégal yow simple député ñu tudd la Naby Vision. ancien ministre yi ancien député yi ancien DG yi ñëpp génn y a quelque chose de temps gis nga état bi fi mu cuuj nii su continuer cuuj fii parce que boo gisee gars yi défendre uñ Farba de seen bopp la ñuy défendre li avocat yi wax rek moo lay xamal ne ñii seen bopp la ñuy défendre parce que avocat yi xamal nañ ñu carrément que dossier bi bu ñu ko toppee ñu bëri dinañ daal loolu moo lay xamal la ñuy nekk ci ginnaaw Farba yëpp mooy loolu te Farba dafa nekkoon ci leneen lu bokkul ak affaire yi nii te suñ ko toppee xam nga ñu ngi koy tudd ci mbiru dorog gis nga buñ ko toppee leneen ak leneen dina feeñ te ñeneen ak ñeneen dina daal man li ma mënul comprendre mooy ay genre doomu aadama yu mel nii nan lañ defoon ba di ñu jiite ñun quoi. Naby Vision. gis nga boo gisee Sénégal jamono yi ci ginnaaw drogue bi du bari di traverser gauche droite loolu moo lay xamal ne am na ku loxoom am doole koo xam ne mu ngi ci teg loxoom te gis nga gars yi seen affaire bi ñuy def nii gis nga enquête bi su gënee xóot gis nga bés bu ñu demee ba arrêté Farba Ngom ba dégg ñu ne arrêté nañ Farba Ngom di nga gis ñu bari ñu daw génn Sénégal te lii maa leen ko wax bindi leen ko di nga gis ñu bëri daw génn Sénégal gis nga conférence de presse bi xool leen ñu bëri ñu ngi woon ci ginnaaw Farba Ngom xaaral ba ñu yëkkati immunité parlementaire Farba Ngom ngeen xoolaat ñu bëri ñu ngeen doon gis ñi maanaam da ngeen leen gis dinañ daw génn Sénégal parce que ñu bëri ci ñoom ñooñu noonu nekk ñoon ci ak njib non ma Farba Ngom am na doole mais jërëjëf président Ousmane Sonko. Naby Vision.
non Sénégal gis nga ñii buñ ko néewoon di diriger Sénégal heure bi fekk na xoolal ñu ngi ci dans la merde